خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى خسائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. waa jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi rawatina yéen ñuy suivre F3S TV noo ngi leen di jaare waat bu baax a baax comme ni leen ko waxee sànq rek ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ jël sànq mu nekk journée xasida bu nga xamante ni Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg loolu te ànd ak wér moo ko sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi tey nag ñu ànd ceeg mbokki jullit yëpp yu nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak biti réew kii nekk sama càmmoñ nag miin ngeen kanamam di soxna Jaara Taysiir moom nga xamante ni moo jiite soxna yi nga xamante ñoo nekk fii ci diwaanu zone Bawal ak lu ko wër kon nag dañ koy taal suñu micro rek soxna Jaara tey yaa ngi ci bés bu nga xamante ni mooy journée xasida bi tey lan nga yëg tey ci bés bi nga xamante ni moom la ñu amal fii tey. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ziare mbokki taalibe yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel li nga xam ne moom lañ gis ci bis bi nag mooy mbégte gi nga xam ne ànd nañ ko tey waaye tamit tawfeex ji nga xam ne suñu borom defal nañu ko waaye tamit tawfeex ji nga xam ne jóge na ci sëñ bi ñëw ci ñun ndax dañ di mbooloo moo xam ne saa su nekk ndigal rek la ñuy xaar te saa bu ndigal jógee tamit dañuy jëf li ñu man suñu kéem talaay kàttan loolu moo tax tey ñu dajee ànd ak suñu mbooloo ñëpp nag ñëw nañ F3S mën nañ ni international bi tey ñëpp dañoo ñëw kenn desut liggéey boobu nag dara waralu ko lu dul taxawu bis bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ndax sëriñ bi kat lii rek lañ am ci moom mu diñu sant ñuy def mu diñu tere ñuy bàyyi saa suñu santee danañ def suñu kéemtalaay kàttan loolu moo waral tey suñu jóg ànd ak mbooloo mi nga xam ne ànd nañ ak ñoom yëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne si Mountakha woote na dëgg la macha allah soxna Diarra yaa ngi waajal benn bés bu nga xamante ni moom rek la F3S am di le 13 août ñu war a ziar ji sëñ Cheikh Mbacké ibn Serigne Saliou Mbacké ziar boobu naka ngeen koy waajalee yéen nga xam ne yéen a suñu mbokk soxna yi. waaw ziar bi dañ koy waajal comme nañ ko daan waajale rek ndax ñun saa su nekk suñu laxasaay bi ñu takk duñ ko tekki mukk feek sëriñ bee ngi bëgg rek ñuy def feek sëriñ bee ngi sàkku tamit ñuy teew feek sëriñ baa ngi yittewoo tamit ñun ñuy jëf parce que ñun moom loolu rek moom moo ñu fi bàyyi ñun éléments yi sëñ bi lañu matériels yi sëñ bi lañu mënaluñu suñu bopp joxuñu suñu bopp xamaluñu leen suñu bopp lu ñu am sëriñ bi la lu ñu man sëriñ bi la kon saa su ne dañ koy sant ak di yeesal suñu njëbbal ci moom bis boobu nag bu fekkee ñu ngi ko doon waajal ñu ngi ko daan waajale benn daaw ren ñu ngi koy waajal fanweer ndax saa su nekk rek bis bi day gën a taw feexe ci ni nga xam ni noonu lay demee saa su nekk ci yoonu murit ak tamit ci mbirum sëñ bi jërëjëf mu nekkoon Maam Jaara Taysiir moom nga xamante ni soxna la ci soxna yi waaye itam nekk jàmbaar loolu yàgg ànd ak ñun liggéey bi di ci liggéey bu rafet bu am solo kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax mbokki F3S TV ci kanam rek incha allahu rabbi dara du leen ci umpu ci journée xasida ba nga xam ne moom la ñu amal fii tey xasaayidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa xasaayidi min mujizatil muntaqa صلى عليه من هداه وانتقى هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن